yenen ya fi gën teddu ma sa deñ ken du la gën ba dunya di je ndaysan lay lay la la yenen ya fi gën teddu ma sa deñ ken du la gën ba dunya di je ndaysan lay lay la la amna soppe sidina muhammad lilla yalla may du ko may kenen mo xam nit ku ñuul mbamu wex du deña ndaysan ya rasulullah lilla yalla may du ko may kenen mo xam nit ku ñuul mbamu wex du deña ndaysan la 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 nabi bu ma sa di wax xet gay gen na ca gemin ga ba ko parfum du deña ndaysan ay na be ana so presidina muhammad bu ma sa di wax xet gay jël li ca gemin ga ay degal gemin ga ay begal aku mau mana do du deña ndaysan la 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 nabi ya la la tude abdullah mustafa ya la la tude abdullah la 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 ta virus nalla abdullah ñewul nga ñew mu jox la ñett yo xamni du ma sa deña ndaysan minallahi ana ñi fi dugon di nga ñu mustafa ye ana ana ñi fi dugon di nga ñu mustafa ye gana xamni ku melni mustafa amul dotul am te do gis sax ku melni mom du deña man sama may wi mustafa ko momé du deña Sumagis kumel ni mom du deñar